What up guys, salaamaaleykum la famille comme d'hab yaa ngi sa canal family 221 TV guys ak sa frère le Sénégambien boys Mr Thiam gars yi ñu ñëw ci beneen chronique ñu ñëw ci beneen actualité ñu wax ci showbiz ñu wax ci hip hop Galsen ak ki nga xamante ni mooy Rifu gis nañ ko mu indi projet bu bees vidéo bee ngi daw je pense bien que gars yi am nañ ko ci YouTube beeg yeneen plateforme yi Rifu mu xawoon raar tuuti mais mu ñëw def comeback bu am doole mais li ma gën a neex ci retouru comeback Rifu bi mooy dafa ñëw indi rap bu engagé rap bi nga xamante ne mooy rap bu conscient bi rap bi nga xamante ne mooy éducation rap bi nga xamante ne peut-être moom mooy identité wu rap Galsen tam koy faral dox ma ni à chaque fois mooy def chronique ci artistes yi moo xam rappeur la wala mbalax la lu si ëpp thèmes yi moom mooy ëppal solo ko may développé lyrics yi kooku dama koy bàyyi ak ni may faral di waxee sama gars yi Marathon Wes Show xam naa ne ñoom ak ñoom MBT ñoom ñoo gën a fort yooyu quoi mais yaay sa doom moo bon loolu son bi tudd may invité gars yi ñu dem déglu son bu baax déglu message bu baax ndax c'est vraiment important yaay sa doom moo bon balaa ñu tàmbali gars yi dama leen di jox extrait bu ndaw ci vidéo bi nga xamante ni Rifu jox nañu ko ak li mu ci développé ñu xool image yu gars yi ñu bàyyi xel ci message bi ñu dem te ay waay mandikat bi sonal nga ñu yow bokkul ma la yaa lakkale kenn mënu fee noppalu ko kenn mënu wuy téléphone kenn mënu def dara yow dimbali ma nga naan suite nii waaye nag liggéeyu ndey añub doom gis nga sa ndey lu mu liggéey ci kër gi moom rek la fi yekk tey mi ngi noonu gars yi j'ai l'habitude de le dire ma ni man Sénégal gëmuma yenn wax yi quoi yenn yu ñuy wax quoi yenn kàllaama yi man gëmuma ko quoi ay doom ja ndey ja liggéeyu ndey añu doom xaw ma je sais pas comme pour dire que ni Rifu message bi muy lancé gis nga ñaari famille benn femme bi mi ngi naan kenn ki sûrement aaw wala ak ñaareel parce que c'est comme ça que ça se passe bu aaw bi wala bu ñaareel bi ku ci am doom bu bon rek mu ni keneen ki sa liggéey la kon Sénégal yaay dafay jur doom ju bon ñu ne liggéeyu ndey ji la ani bàyyi dans tout ça moom mi nga xamante ni moom mooy le responsable de la famille ndax ku wax bàyyi wax borom kër moom mooy kilifa kër ani bàyyi dans tout ça mais bu bonee rek dañ koy taxé yaay parfois papa dina mer sax mu ni jabar ji maa xalaa sa liggéey la yaa ko liggéey ci biir kër gi sa doom dafa bon yow yaa ko liggéey ban yaay muy bëgg a jur doom en fin de compte mu nekk doom joo xamante ni dafay naan sàngara tuxkatu yamba wala nekk agresseur wala lu bon loo xamante ni bu génnee rek ñëppay tey seen gémmiñ ban yaay mooy ñaan yàlla jur boobu doom kon man damay jàpp ni yenn concept yi yenn idéologie wala yenn kàllaama yi nga xamante ni ñu ngi koy baaxoo di wax ci ñu biir ñu ngi koy utiliser au sein de la société sénégalaise ñu arrêté ko pour man c'est de la bon ngeen jégal ma ci kàddu gi mais c'est de la merde en fin de compte parce que yaay nekk na ku baax jur doom boo xamante ni dafa ñëw jël yoonu boppam nekk ku bon tey di nga yar sa doom yar boo xamante ni yaru diine la yar boo xamante ni dafay teggine yar boo xamante ni moom nga gis ni que mooy yar bu gën ci moom mais en fin de compte moom mu ñëw jël yoonu boppam nekk ku bon est-ce que ndey ji moo jur loolu nañuy bàyyi xel bu baax a baax ci di nga xamante ni parfois ñu ngi koy taxé yaay wala parfois ñu ngi koy taxé nit ki parce que quoi qu'on puisse dire sa doom boo ko juree li ngay séntu ci moom mooy mbaax sa doom boo ko juree li ngay ñaan yàlla mooy suba mu nekk kilifa boo xamante ni ñëpp buñ ko déggul kat dina nekk koo xamante ni dina doon une référence mais nga jur sa doom mu jël beneen yoon bu dul yoon bu baax maanaam yoon bu bon rek ñu ne doom ja ndey ja moo tax boo xoolee bu ngeen dégloo message bi gars je vous invite dem leen ngeen découvrir Rifu son bi yaay sa doom a bon la tudd sa doom moo bon la tudd ngeen déglu bu baax message bi c'est vraiment important gars yi yaay dafa sonn ci doom te benn yaay ñaanul yàlla nga jur doom rek mu jël yoon bu bon adduna nag moo ni nu mel parfois nga jur sa doom def ci moom lépp lu war mais au final dafay màgg rek jël yoon bi nga xamante ni méngoowut ak yoon boobu bi nga xamante ni moom nga ko tracé kon gars yi nañuy bàyyi xel ci yenn kàllaama yi ñuy wax doom ja ndey ja man j'aime pas bu baaxee rek ñu ne waaw baax na waaye bu bonee rek ñu ne waaw ndey ja moo ko liggéey ci kër baay ja kon la war ca doom yaay rek moo ko war ca yaay rek la war ca doom baay rek dañ koy tegee na le parfois bu baaxee sax nga gis père de famille
bu jug fëgg dënn na mën a waaye bu bonee rëñ mu sëf ko jabar gars yi vraiment man je dis chapeau à Rifu parce que hip hop Galsen fii lañ ko xamee rap bu conscient bi dëgg la nag ku ci nekk bu la neexee nga def leneen bu la neexee nga def leneen gis nañ fi ay artistes wala rappeurs yoo xamante ni je donne le cas de Samba Peuzzi mi ngi def style bu grave man j'apprécie son style mais moom loolu mooy style am keneen tamit bu jëlee def leneen nañ ko nangul waaye ñeneen tamit bu ñu desee ci rap bi nga xamante ni mooy rap bu conscient bi tamit nañ leen koy nangul en tout cas chapeau à Rifu gars yi je vous invite ngeen dem déglu son bi parce que comeback bu Rifu def dafa na comeback bu am solo encore une fois la famille comme daal respect